yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info mu topp bi Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne mooy sëñ bi joxe ñu mën ko jël si bi boo bëggee topp suñu vidéo xam naa ngay da ngay bës foofu ñu la boo bëggee topp suñu vidéo soo paree nga da ngay bës foofu ñu la bindal notification soo paree nga def vidéo kolos dugal notification Ndar Fall info mooy seen dugal nga man jàmm seen soxla info mooy seen bi jàmm seen soxla Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokki julit yi bokki taalibe yi njabootug lislaam rawatina taalibe Cheikhuna Ahmadul Khadim amaan nañ mbég ci toog ci jataay bi nga xam ne jataayub sant yàlla la ak fàttaliku ak waajal bisum nitu yàlla di góor yàlla gu mag gu fi nekkoon daan liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Khadim di buntub yoonu murid di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér wàcc ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw nag ci daayira Jazbul Murid bi lëkkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yu góor yi ak yu jigéen yi moo xam muy sëti deret wala sëti pas-pas ngir waajal bis bu mag boo xam ne dañ ko amal fii delloowaat ci njukkal nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bis boobu war a nekk le 29 avril incha allahu rabbi fii ci jannatul mawa fi nga xamante ne fii la ñu liggéeyale maam Cheikh Ibrahima Fall bis boobu nag ren dañ cee delloowaat njukkal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha ku ne xam ne bàyyi xel gu ma bàyyi xel njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ak waxtu wu ne mu leen di jox ndigal li nga xamante ne bii ci la seen groupe di dundee loolu moo tax ñu koy delloowaat njukkal ci bis bi tudde ko waaye nag di ci rendre hommage ki nga xam ne moo fab leng bi teg ko ci loxol Serigne Amdi Modou sëñ Modou Mbend muy Serigne Cheikh Jëmb Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall je yàlla na yàlla yokk ay leeram ak mboolem ñam fa nekkal moo tax ñuy woote bis bi di ci woo mboolem buntu kër yi Serigne Touba yépp nag la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha mi nga xam ne mooy jëkk a wuutu Cheikhuna Ahmadul Khadim jaar ci buntu kër rakkam yi ba ñëw ci Cheikh Mahamadou Mourtada bàyyiwun ci benn buntu kër waaye di ci woo nag buntu kër yi jigéen yi ndax ko xam Cheikh Ibrahima Fall nee na woon doomi Serigne Touba ju góor ji ak ju jigéen ji ñooyam kon la ko tàmbalee ci buntu kër soxna Fatidia ba ci buntu kër soxna Maymuna bàyyiwun ci benn buntu kër waaye ku tudd Serigne Touba nag tudd rakkam yu baax yam àndaloon la ko tàmbalee ci kër maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti ba ñëw ci kër Serigne Massamba bàyyiwun ci benn buntu kër waaye nag di ko yëgal mbooleem seex yi nga xam ne seen maam ya ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo daje woon ca Mbàkke Kajoor wala ñu ñëw daje Mbàkke wala ñu daje Daaru Salaam waaye ñu dab siwaat maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi kenn ku ci nekk mbooloo ma nga àndal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bii di Jazbul Murid ñu nga lay yëgal bis boobu waaye di ko yëgal nag buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo ko moom la ko tàmbalee ci kër Serigne Modou Moustapha Fall gi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo ne ci bopp ba di ko yëgal njabootu Serigne Mortala Fall Serigne Abdou Rokhaya Fall ne ca bopp ba kër Serigne Basirou Fall Serigne Bada Talla Yaasin ne ca bopp ba kër Serigne Abdoulahi Fall Ndar Serigne Mortala Fall ne ca bopp ba kër Serif Assane Fall Serigne Amdi Khadi Fall nekk ca bopp ba kër Serigne Aliou Fall Mbawor Serigne Cheikh Fall Mbawor ne ca bopp ba waa kër Serigne Mbacke Fall Serigne Cheikh Cokke Fall ne ca bopp ba kër Serigne Modou Mbend Fall Serigne Amdi Modou Mbend xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ne ca bopp ba waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall Serigne Fallou Abdou Sakkour moo ne ca bopp ba kër Serigne Ngunda Fall Serigne Cheikh Ngunda Fall moo ne ca bopp ba kër maam Cheikh Saliou Fall mi nga xam ne moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokkoon lépp Serigne Assane Modou maam moo ne ca bopp ba ak mboolem daayira yi nga xam ne nag ñi ngi aju ci Touba moo xam muy daayira Muxaddamatul Xidma bi ne ci jumaa ji wala daayira Isbu Tarxiya wala daayira Touba ci kanam wala fu ab daayira mën a nekk ñi ngi lay yëgal bis boobu di ko yëgal mbooleem seex yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag bàyyiwun benn seex ak fu mu ci mën a ajoo ñi ngi lay yëgal bis boobu di la ci woo bis bi nag ñi ngi ko yëgal président de la république Macky Sall ndax ci réew mi lañ koy defee te ñi koy def ay citoyens yi leen am nañ carte d'identité nationale te mooy président de la république ñu ko yëgal di ko yëgal soxnaam di ko yëgal it premier ministre Amadou Ba di ko yëgal Félix Antoine Diome ministre de l'intérieur di ko yëgal mbooleem membre gouvernement bi bàyyiwun kenn waaye di ko yëgal nag ci région bi gouverneur de la région waaye di ko yëgal préfet bu Mbacké sous préfet bu Ndaam di ko yëgal it
monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne bii moo jiite autorité bi nekk Touba waaye di ko yëgal it maire bu Mbacké di ministre Gallo Ba waaye di ko yëgal ministre conseiller Cheikh Abdou Bali waaye di ko yëgal honorable député Serigne Cheikh Abdou Bara Doli ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mbooleem ku takk ndomb ak tànk ak foo ko mën a takkee ñi ngi lay yëgal bis boobu di la ci woo di ko yëgal it mbooleem ñi nga xamante ne bii ay taalibe lañ wala ay soppe ak fu ñu mën a ne Serigne bi nee na mi ngi leen di yëgal bis bi waa daayira Jazbul Murid bi nga xam ne moo lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñi ngi lay woo ci seen bis boobu. bis bi bu ñu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraanul karim mooy li nga xam ne moom la ñuy jiital ci bis bi danañ fa amal tamit njàngum xasida ndax njàngum alxuraan mi Serigne Mamoun moo ko jiite moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar danañ fa amal tamit njàngum xasida ci ay kuréel yu teqalikoo danañ fa amal tamit zikrullah ndax waa kuréelu zikrullah ci njiitalu Serigne Maam Cheikh Fall moom Serif Assane ñoom ñooy jiite sikkar si danañ fa amal tamit bu ñu demee ba nga xam ne waxtu bernde jot na ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu googu ñu mën a dallu def la ñu war a def bu ko defee bu ñu demee ba 4 heures incha allah ci la ñuy commencé cérémonie bi waxtaan wi bis bi nag sëñ Muntaxa moom lañ ko tuddee di ci rendre hommage Serigne Cheikh Jëmbu Fall kon nag bis bi ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin waxtaan wi nag ki koy def mooy sëñ maam Ibrahima Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar ak sëñ Moustapha Fatikan moom sëñ Modou Aminta ak Baye Moustapha Seck moom it ñoom ñett ñooy def waxtaan wi thème bi ñu fa war a waxtaanee mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak xidma ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe ñaari thèmes yooyu moom lañ fay waxtaanee kon ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gii toog di daahiratu Jazbul Murid jotaay bi nag ñi fi jaar leeral nañ daanaka li ci ëpp solo ñu xam le ni daal liggéey bii nga xam ni moom la suñu maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal Serigne Touba ba ko jariñu tey ci yoonu murid ci liggéeyam boobu ci nga jaar ba jariñu loolu la ñu bëgg delloo ko ci njukkal moom Cheikh Ibrahima Fall feeñal liggéeyam boobu loolu mooy li nga xam ne moo sabab suñu jotaay bii ñu di ci woon ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah rawatina nag yoonu murid yi nga xam ne ku jariñu ci Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax kon bis bii ginnaaw bi ñu ci amee ndigaloo Serigne Amdi mi toogee jotaay suñu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu lépp ci lañ ko fas yéene def kon koo xam ne suñu mbég sa mbég la wala mbégum maam Cheikh Ibrahima Fall sa mbég la ñu ngi lay woo ci liggéey bii bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñan mboolem fu kuréel buy yëngatu te maam Cheikh Ibrahima Fall di seen yitte waa fédération maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci Italie te sëñ Saliou Ndiaye jiite ko ànd kook sëñ Ngóoda Baye Fall moom waa kër maam Saliou Fall nañu xam ne bis bii liñ ciy def lépp ñoom lañ koy defal kon ñi ngi leen ciy woo bu baax a baax képp koo xam ne daal mbégum sëriñ bi sa mbég la ñi ngi lay woo ci liggéey bi fas ko yéene ànd ak yow bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn dinañ ci woo nag directement maanaam Arouna Coumba Ndoffène Diouf ministre conseiller ndax dafa bokk ak ñun liggéey bi bokk ci kër gi di taalibeb Cheikh Ibrahima Fall di taalibeb sëñ Fallou Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ci woo tam directement maanaam Pape Modou Fall directeur de l'emploi di taalibeb sëñ Dame Saliou Fall te ñu gis tam ni mu taxawee ci liggéey bi ci réew mi waaye di ab taalibe boo xam ni Cheikh Ibrahima Fall da koo ñor lool ñi ngi lay xamal ne bis bii jiitaluñ ci kenn ci yow na nga ci jug ànd kook ñun ci tàmbali ba fa mu jeexe ci turu sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu diina moom mi nga xam ne moo jiite tuddkat yàlla yëpp muy daayira bu lëkkale tuddkat yàlla yi muy xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi di wax ne mboolem fu tuddkat yàlla nekk ci réew mi bis bii ñuy woote nan xam ne ñoom ñu ngànk tur yàlla wi te maam Cheikh Ibrahima Fall nag sagalee ñu ko ñu di ko yëkkatal fu ñu toll ñii di ko woote Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñu di ko woote moom la ñuy liggéeyal tur yàlla wi kon sëñ bi day wax ne fu waay maa nekk bis ba lam ca santaane mooy ku sori na nga fanaan si ndax tur yàlla dañ koy xëyee yendoo ko fii itam ci daara ji te ñii di ko woote itam ñoom njaboot gépp boo leen boolee mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji taxaw te moom lañ jubloo liggéeyal tur yàlla wi kon sëñ bi daa bëggoon bu ñu ca tolloo fu tuddkat yàlla nekk boo soree na nga fanaan si ñi nga xam ne ci dëkk bi leen dëkk nag nañ xëy si te teel a xëy daje fi ànd ak ñoom bis bi yëg tur yàlla wi ba waxtu ñu ko war a ñaan ñu ñaan ko loolu la sëñ maam Cheikh wax na nag fu nit nekk nag na xam ne bu déggee jataay bii mooy ab woote bu jëm si ci moom waaye ku tudd yàlla te yëg Cheikh Ibrahima Fall nag na nga xam ne bis bi lu ca am rek yow la ñeel kon mi ngi ci woote tuddkat yàlla yëpp nag fu kuréel nekk daal na xam ne appel bi ñu def mooy sab woote ñi xam dañoo sori nañ fanaan si ñi nga xam dañoo jege itam nañ teel a xëy si ba waxtu ñu ko soxlaa ñu yëkkati ko ba mu jeex ñaan ak ñoom sàkku ñaan te xam ne ñii di liggéeyal maam Cheikh Fall ci alxuraan ñoom ñooy dëgg nag Cheikh Ibrahima Fall ju taxaw te tur yi ñu soxla nag Cheikh Ibrahima moo ñu sagalee ñi di ko yëkkatal fu ñu toll bismillah maa ngi woo mboolem ahlu Mbàkke di woo ahlu Fall di woo ci góor ak jigéen mag ak ndaw nga xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii
liggéey la boo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne yitteel na la nga taxaw ci ni nga ci war a taxaw baa nga def ci li nga ci war a def doo ci am ak réccu mukk ndax maam Cheikh Fall day ba mu jógee ba tey delluwul ginnaaw kanam rek la jëm waaw kon nag nañu tàggat suñu xol yi tàggat suñu xel yi tàggat suñuy poos tàggat suñu jëmm jël lépp jëme ci bis boobu yi nga xam ne mooy le 29 avril dégg nga ñu ci war a sargal maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Jannatul Mahwa ci daayira Jazbul Murid sëñ Modou Fall doon njiit li fii ci Touba. may woo nag mboolem suñuy bàjjan di woo suñuy baay di woo suñuy nijaay di woo suñu mag di woo suñuy rak di woo suñuy doom ak jigéen mag ak ndaw fii ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah rek bàyyiwuñu kenn daan xaadir laayeen murit ku mu mën doon rek képp koo xam ne yaa ngi ci woote ci ashhadu an laa ilaaha illallaah rek ñu ngi lay woo waaw Barthélémy Dias maire de Dakar ñu ngi koy woo di woo première dame ñu Marème Faye Sall ñu ngi ko ci woo membre du gouvernement bi yëpp nag ñu ngi leen di woo jigéen ñi ci waañ bi ñu ngi woo jigéen ñi ci waañ bi tamit surtout ñu ngi leen di woo lépp lu ñu mën ci seen taxawaay ci luy tax bis bi jag ndax bis bi kat bu ay gan ñëwee taxawaay bi nga ci war a am taxawee woo ko waa bu boobaa tam mën nga ci am yaraanga kon loolu lu am solo la ci bis bi daje bi nag am na solo waaye toppatoo gan ñi tam am na solo kenn ku nekk lay sa charte te ñu jox la ko nga nekk ca na nga ca da am pësteef defe ko na nga ko na mu waree li nga xam ne yaa ko jël engagement ne lii kat moom laa chartoo ngir liggéey bi aw yoon loolu kenn ku nekk war na ko fullaal war na ko faydaal nekk ca ci dëgg ak fayda. waa daayira bi nag nee na ñu ngi ko yëgal Serigne Abdoul Karim moom Cheikh Mahamadul Fadal Makarimul Akhlaq ndax jote ju ne joote da koy jiite te Serigne Abdoul Karim moo sàkkoo ànd ci mbooloo mi ak jàppale leen ci liggéey bi waaye noonu ñu ko yëgale nag ni leen ko yëgale mbooleem njabootu Serigne Touba gépp bàyyiwuñ kenn di ko yëgalit mbooleem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yu jigéen yi la ko tàmbalee ci kër soxna Faati Fall ba ci kër soxna Ummi bàyyiwuñ ci benn buntu kër di ko yëgalit mbooleem ñi nga xamante ne bii ay daayira lañ yu ne ci biir réew mi ak bitim réew rawatina diaspora bi ci ñi aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye képp ku yor parti politique ci réew mi wala nga yor ab association wala ONC bu mu mën a doon rek ñu ngi la ko yëgal ndax Cheikh Ibrahima Fall lañ wooteel te Cheikh Ibrahima genn kàddu képp la am muy laa ilaha illallah kon képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah ñu ngi lay woo di ko yëgal nag kuréel bu Ndar ñi nga xam ne ñoo fiy def exposition yi Babacar Mbaw Cheikh Babacar Mbaw alali maam Cheikh Ibrahima Fall université Cheikh Anta Diop ak gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem beneen kuréel bu mu mën a doon boo xamante ne bi yaa ngi yëngatu ci dara ñu ngi lay woo ci bis boobu le 29 avril lay doon yemoo ak juróom-benn fan ci weeru kor yi fii ci Jannatul Mahwa ànd ko ak waa daayira Jazbul Murid ñuy ñaan képp koo xamante ne teew si nga ci bis boobu la Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon ca jës bu la bii jës bu jib xañ fa mu jib la ko xañ nga daw a daw dem na xamee ful fu mu jëm maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki toppoon Serigne Touba Khadim Rasoul ba tee mu réer ñu mooy ki nga xam ne moo ñu wan naat bi kon képp koo xamante ñëw nga ci bis bi yàlla nga dajeeg ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall wasalaamu aleykum